jël nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kem kàttan ñu jële ci ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci la ñuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu at-Tabarani yu moo ko solo ca téere bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xataab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni kii tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu ak Tabarani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu yi mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko naka noonu nit ki bu giñee ni danaa def nangam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ni danaa def nangam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bakkaaru ngiñ loolee ba tey yàlla daf saa boole woor te mooy na lale fukki miskin bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalathati ayyaamin sunu borom wax na woor ñetti fan daal ne dalika kafaaratu aymaanikum ida halaftum naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam nirawle ko ak ku ko araam loolu bu ko defee lay tax soxna soosé daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ci war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo mu doola mën a far bàkkaarub loolu ba tax mën a jaxasoo ak soxna si kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal joo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu